daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz Sen TV ñu daal di àddu wax ci avocat bi lee di wuyu ci turu Maître El Hadji Diouf nekk ñu ràññee lool ci Sénégal gannaaw nag ba nga xamante ne ni ñenn ci sénégalais yi fare ci kër waa Ousmane Sonko ñi ngi dal ci kawam di ko yekk musiba ak melengaan te xam na ni rek moom mi lee ab avocat riirandoo la ndaxte rek képp koo xamante ne ni am nga problème ak leader Pastef bi lee day dem fare ak kooke moom mi lee nag di Maître El Hadji Diouf gannaaw conférence de presse ba nga xamante ne ni rek kële di Mame Mbaye Niang mi ngi ko doon amal gannaaw nag ba juge ba daal di àtte ba teg ay daan kële di Ousmane Sonko muri ñaari weeri kaso yoo xamante ne nii rek du ko tëdd ak ñaari téeméeri millions yoo xamante ne nii rek war na ko verser kële di Mame Mbaye Niang Maître El Hadji Diouf yëkkati ay kaddu ci boobu lépp conférence de presse di yekk musiba ak melengaan kële di Ousmane Sonko wax ju ñaaw boo xamante ne nii rek xam na ko daal dina koy yëkkati daal di koy teg ci ndoddu kële di Ousmane Sonko tax yenn ci sénégalais yi patriotes yi maanaam ñi nga xamante ne nii rek ñoo faree ci Ousmane Sonko maanaam nee nañu rek kële di Maître El Hadji Diouf mérité wul sax nekk avocat ndax moom mi la di Maître El Hadji Diouf procès bi doxoon diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr nekkoon na avocat kële di Adji Sarr beneen procès am mu di Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko mu ñëw nekk avocat ki nga xamante ne nii rek moo di Mame Mbaye Niang mu mel ni ne rek daal dinay doy waar ndaxte képp koo xamante ne nii rek am nga problème ak kële di Ousmane Sonko moom mi la day ñëw fare ak kooke tax yenn ci patriotes yi nga xamante ne nii rek ñoo fare ci kër waa Ousmane Sonko jàpp ni kële di Maître El Hadji Diouf kële di Ousmane Sonko la daal di contre maanaam Ousmane Sonko rek lay daal di xeex tax ñuy dal ci kaw ki nga xamante ne nii rek moo di Maître El Hadji Diouf ndax conférence de presse ba Mame Mbaye Niang doon amal mi ngi doon yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci noddu ki nga xamante ne nii rek moo di leader Pastef bi lee di woo ci turu Ousmane Sonko mbokk ñu doon teewlu ci Buzz Sen TV fii la ñuy ndar keppe bi lee xibaar lu ci munti am dinañ leen ko toppal ba mu leer